ñi ngi ñaanal ñi ci ndox mi yàlla na yàlla génne leen ci xat-xat yi nu nekk dëkk ci ndox kenn mënu ko te am na ñu ci nekk waaw mais taataa bala nga koo xam nga dund ko yàlla tere waaw waaye lu ko gën a metti amul doomu aadama ni muy soxloo boppam ci ay xaajaat di lekk di naan di soxla sa bopp say douche fees say néeg fees say matériel yàqu doo tale liggéey la nga amoon dem na mais loolu lu metti la nga defee yooyu nag na ci état bi taxaw wallu leen gën jaa gaaw yi wallu la mu laajit ñu def ko ñëpp xam nañ ne koppar gu métte métte la laaj ak liggéey bu xóot nag te bu mu nekk liggéeyu taf yëngal comme ni mu daan xewee barab sangam inondé na ñu taf yëngal quelques milliards génne ko déwén mu inondé waat non mais nañ ko defar benn yoon mu jeex dëkk bu amul assainissement da ngay assainir ak lu mu yàgg-yàgg lu mu métti métti na fexe foo romb doo fa ñëwaat te ndox loolu doo ngay problème am ndox yoon nga koy utal ak fu mu nekk jeex na nga nekk ak moom wutal ko yoon wutal ko fu mu nekk surtout léegi tey àddina bi dem ba toolu ndox am nit ñi di defar ay bassin di def ay toolu jën sànni ndox ci géej xewi na bu njëkk danaa brasser tuyau yu géej loolu xewi na ndox mi li muy jëriñ maara day taal dañ koy transformer tamit di ko jëriñoo fu ne ci àddina su ko defee yooyu yëpp nag ab liggéey bu métti la boo xam ne jàpp naa ne état bi daf ci war a taxaw te nekk taxawaay bu gaaw nag bu bar